boo bëggee innover mbaa nga génn feem yu bees da ngay daal di am jom comme ni ma leen koy waxee Boss Naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe te it amul benn effet secondaire ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta daal di koy boole mu nekk lu am solo ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79 77 531 25 79. mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm. tey ma ñëwaat ak yéen benn histoire boo xam ne histoire bu yéeme la te doy waar xewee fële ca bitim réew waa ji nee na moom yàlla dafa def bi mu nekkee fii Sénégal mi ngi fi woon nekk ci jàmmam ak salaamam nee na nag bi mu nekkee Sénégal parfois doon na sekk ak ay jigéenu sénégalais mais nee na ba yàlla daal di def mu daal di tukki dem bitim réew nee na bi nga xamee ne dem na bitim réew mu nekk fa yàlla may ko fa liggéey muy liggéey di wàcc di jàpp njàmburam di dem ko ñëw mais nee na nag dafa am benn jamono rek yàlla daal di koy nattu lan moo waral nattu bi ndax nee na réew mi nga xam ne fa la nekk ci bitim réew tubaab yee fa dëkk jigéen ñi dañoo rafet trop macha allah rafet nee na mën a solu mën a sañse ba pare nag teg ci parfois seen xeetu sol maanaam lu gàtt yi nga xam ne moom la ñuy sol nee na wax dëgg fa yàlla parfois li ñaan tubaab bi dañuy ñaaw ak seen forme day ñaaw nee na moom dëkk ba mu nekk c'est le contraire tubaab yu rafet ñoo fa nekk xale yu set civilisé xonk coy ba pare ñame ay suufes mën a sañse maanaam daal ñu wuyoo seen tur comme niñ leen tuddee fii ci Sénégal tubaabe ba tubaabe lool nee na nag yàlla def nag wax dëgg fa yàlla le fait que mu nekk fa di liggéey di taseeg xale yoo xam ne dañoo clean mën a sañse ay suufes ak ay zip yu gàtt seen xeetu sañse yu am solo yooyu nee na mu nekk góor nag affaire bi attiré attention wam nee na xel mi yépp nekk ci découvrir jigéenu tubaab boo sekkee moom ndax dina nduroog ak jigéenu africaine nee na nag loolu nag traumatisé ko muy toog di xalaat naan waa man dama war a découvrir sekk ak tubaab ak sekk ak africaine ban moo ci dàq ban moo ci gën a neex nee na ndax wax dëgg fa yàlla ni muy taseeg xale yi daal ni ñu koketee wax dëgg fa yàlla wuyoo seen tur ci civilisé ak rafet gi ñu rafet nee na xel mi di ci nekk nee na ni ci xel mi di nekkee xel mi di ci nekk pour découvrir jigéenu tubaab nee na ba am benn bis mu amoon benn collègue tubaabam boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon fi ñuy liggéeyee nee na mu daal di jubal ci kooku di waxtaan ak moom ba benn jour nee na mu daal di risqué daal ne kooku man daal dama am envie découvrir tubaab maanaam sekk ak tubaab daal ba xam lan la tubaab di saf ba xam africaine ak tubaab ñoom ñaar jigéen ñi kan moo ci gën a daal am goût nee na nag bi nga xamee ne wax na loolu collègue tubaabam bi nee na collègue tubaab bi ne ko am ma jox la benn site bi boo ci duggee di nga ci taseeg ay rencontre yoo xam ne ñi nga xamante ne dañuy bëgg nga sekk ak ñoom après ku ne dem nga dem maanaam daal bu dee da ngaa bëgg a découvrir lan la nit ku xonk di saf site bi boo ci duggee di nga taseeg ñoo xam ne benn rencontre rek la ñuy soxla nga sekk kook ñoom après nga dem ñu dem bu ko defee nga continuer sa dund comme yow daal instant bi da ngaa am envie découvrir lan la nit ku xees di saf ma ne ko sob baaxul sob nee na bi nga xamee ne nag tubaab bi jox na ko site bi nee na mu daal di dugg ci site bi mu duggee ci site bi nee na mu am ci benn rencontre moom ak benn femme tubaab bu rafet boo xam ne xale la nee na ñoom ñaar ñu gisante benn jour daal di dem hôtel daal di dund li nga xamante ne loolu la bëggoon a dund ak tubaab nee na nag depuis lors mook femme boobu ñu continuer temps en temps dañuy tase hôtel dund li ñuy dund après ku ne dem temps en temps ñu gisee dund li ñuy dund ku ne dem nee na ñu dëkkee noonu ba am benn bis nee na gel bi nga xam ne moom la rencontré loon ci site bi ba temps en temps ñu gisante dem dund li ñuy dund ca hôtel ba nee na gel bi ne ko pourtant de yow site bi boo ci duggee boo ci inscrire di nga gis ñenn tubaab yoo xam ne dañuy soxla ku leen sekk ak ñoom rawatina nag ni nga nekkee noir ni parce que am na tubaab yoo xam ne dañoo am fantasme noir nee na nag bi ko tubaab bi waxee loolu mooy gel bi nga xam ne moom la rencontré woon ci site bi nee na mu daal di d'accord ak gel bi ne ko léegi garaawul danga may jéem a inscrit ci site bi nee na site bi nag boo ci inscrire da ngay fay mais nag li ngay fay bëriwul maanaam ci xayma li ngay fay ci euro boo ko indi woon fii Sénégal 6 000 francs lay doon 6 000 francs CFA lay doon
nee na gel bi daal di koy inscrit mu daal di dugg ci site bi mais nee na avant muy dugg ci site bi dane gel bi man sama numéro téléphone bi bëgguma mu daal di affiché wu ci site bi ndax numéro bi bëgguma kenn xam ko léegi dama bëgg bàyyil ma changer numéro wut beneen téléphone bu ko defee numéro boobu ma koy utiliser ci site bi nee na moo gel bi ñu daal di d'accord ci loolu nee na nag bi nga xamee ne dem na ba daal di changer numéro wut beneen téléphone nee na gel bi inscrit ko ci site bi mu daal di dugg nee na nag bi mu duggee même pas 1 heure de temps appel yi daal di commencer nee na ñu commencé di ko woowee de gauche à droite nee na nag kim ci njëkk a dajeel benn femme la ñoom benn couple la plutôt nee na couple bi nga xamante ne ñoom la si dajeel couple boobu biñ ko woowee waa ji dane ko dama bëgg nga ñëw satisfairal ma sama jabar boo ma satisfaire sama jabar ma daal di lay fay nee na mu daal di dem bi mu demee waa ji moo fay taxi bi après mu egsi waa ji daal di xool mu daal di satisfaire jabar ji ba mu paree waa ji daal di koy fay mu daal di dem nee na am na ci koo xam ne aussi ay jigéen kese la ñuy doon ñoo xam ne seen appartement la ñu dëkk ndax nee na foofu boo xasee ba am 18 ans rek da ngay jël sa appartement dëkk ci ba tax na ñi nga xamante ne ñoom kese lañu amuñu jëkkër amuñu dara dañ fa bëri dëkk ci seen appartement nee na parfois am ku ko woo koo xam ne xale la célibataire la wala sax nekk étudiante ne ko léegi dama bëgg nga ñëw sekk ak man juste pour plaisir mais nag awma lu ma la fayee maanaam nañ ko sekk kese ndax plaisir nee na nag bala moo accepté dalay xool bu fekkee ne xale nga rafet nga wax dëgg fa yàlla intéressé nga ko mu daal di accepté mu dem sekk ak yow juste ndax plaisir nga xam ne ndaw si du ko fay moom it du fay ndaw si ndax ndaw si ci boppam étudiante lay doon du am dara lum ko fayee nee na parfois aussi am ñu ko woo ñoo xamante ne dañ naan ko dañoo bëgg nga ñëw sekk ak ay xale ci ay école nee na bu ko defee loolu tamit mu daal di accepté nee na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo lay soxla pour nga ñëw satisfairal leen seen jabar nee na ñooñu ñoo ci ëpp ba tax na des fois da ngay jékki-jékki benn góor woo la ne la ku satisfaire sama jabar laa bëgg nee na bu ko defee mu daal di dem ñu fay ko lu tollook 65 000 francs CFA maanaam liñ koy jox ci euro bu leen satisfaire lee seen jabar ba pare liñ koy fay ci 65 000 francs CFA lay tollool nee na bu ko defee mu daal di koy jël daal di yóbbu nee na nag mu dëkkee noonu ba nga xam ne liggéeyam sax dafa mujj wàññi liggéeyam ndax nee na bu dee dëgg rek kay dëgg loolu noonu moo gën a gaaw liggéey bi ndaxte liggéey bi li ngay am par weer lii nii mu doon def li ngay am par semaine moo ëpp li ngay am par weer ci liggéey boobu nee na ba tax na mujj gi mu topp action bi ba liggéeyam sax dafa mujjoon a wàññeeku nee na nag des fois mu tase seeg jigéen boo xam ne moom kese lay doon pour ñëw mu tëdd ak moom après mu fay ko mu dem nee na des fois tamit couple yi daal moo ci ëpp ñi nga xamante ne dañ naan ko ñëwal satisfaireal ma sama jabar nee na ñenn ñi moom duñu wax sax satisfaire dañ naan la ñëwal nga massageal ma sama jabar boo ko defalee massage ma daal di lay fay nee na bu ko defee mu dem daal di leen di massel seen jabar yi bu ko defee ñu daal di koy fay mu ñibbi nee na ci nag parfois mu tase seeg borom ñaari tur maanaam comme am ku ko woo ci site bi ne ko man góor laa dama bëggoon nga ñëw nga sekk ak man mais nee na daal bu dee góor la dafay daal di bañ ba tëdd ca naaj ba ndax moom xalaatul a sekk ak góor ma ne ko ca cey nee na nag li ko jaaxal ba jaaxal ko moom affaire bi da koo yéem maanaam depuis ba mu duggee ci site bi ba léegi des fois su toogee ay 4 jours daal ne man daal lii naa ko bàyyi ndax maa ngi ciy bëgg a topp ndax moo ëpp xaalis ba fas yéene yàq sama liggéey mais nee na bu toogee 4 jours defu ko rek xel mi ci boppam dafay daal di nekk ci def ko maanaam da koy traumatiser ba day mujj daal di visiter waat site bi nee na bu visiter site bi balaa mot 15 minutes nee na appel yi commencé taw nee na parfois ci journée bi lu tolloo 15 personnes dina ko woo mais nee na 15 personnes yooyu di ko woo da ci tànn ñaar jigéen yi nga xam ne intéressé nañ ko mu dem sekk ak ñoom mais nee na góor moom dafa bañ ba tëdd ca naaj ba bu fekkee góor a ko woo daal dalay couper ci saasi nee na bu dee 15 personnes yi ñaar kese la ciy jël parce que mënul engagé lu tolloo 15 personnes ci journée bi nee na site bi daal dafa gaaw boo visiter bala ngaa am ay 1 minute rek appel yi dafay commencer daal di taw nee na nag comme ni ko femme bi waxee woon dafa am tubaab yoo xam ne dañoo am fantasme noir ndax nag dañ naan seen jëkkër yi
aayuñu à ce point ñoom noir yi ñoom ñoo gën a aay ba tax na bu visiter site bi rek ba affiché waat numéro am joxe quelques informations nee na lu gaaw appel yi day commencé dañ koy woo di ko woo nee na jour bi muy envoyé audio yi pour jox ñu nettali bi nee na jour boobu sax am na fu mu demoon ba defal benn couple li nga xamante ne loolu la ñu bëgg maanaam mooy mu satisfairal waa ji jabaram nee na après waa ji daal di koy fay te it nee na jour boobu le lendemain bi aussi am na foo xam ne fa la war a dem benn jigéen moo ko woo pour ñoom ñaar ñu sekk su jigéen ki su paree daal di koy fay nee na nag histoire bi da koo yéem ndax moom dafa demoon sax ba benn moment muy ñaan yàlla may ko benn jabaru tubaab boo xam ne da koy jël au sérieux ñoom ñaar ñu daal di sëy benn yoon ndax mu mën a bàyyi action bi nga xam ne moom la nar a dundee ba sàgganee lii di liggéeyam mais nee na pour mu tasa ceeg daal ku sérieux koo xam ne relation la bëgg nee na ñoom daal dafa mel ni bëgguñu relation li ñu bëgg mooy nga ñëw nga sekk ak ñoom par plaisir parfois ñu fay la parfois ñu ne la amuñu xaalis nañ ko def rek par plaisir ku ne dem nee na après nga dem ñu dem mais saa yu àndee kenn ba jaakaar ne kooku da koy jël au sérieux nee na kooku du ko jël au sérieux moom du bëgg relation moom daal comme noonu rek la koy daal di bëggee nee na nag lim ci dajeeg ay couple moo ëpp mu daan ñuy envoyé benn photo boo xam ne waa ji la ak jabaram ci boppam mu daan ñuy woon photo yi daan ñuy woon preuve yi mu ne waajooju dem na këram ñaari yoon premier jour bi mu njëkkee dem këram waa ji ak moom yëpp ñoo doon tëddee jabar ji mais nee na deuxième jour bi nga xam ne demaan na kër waa ji pour satisfaire jabaru waa ji nee na jour boobu moom waa ji tëddul ak moom ak jabar ji mais waa ji plutôt dafa toog di seetaan moom muy tëddee jabar ji waa ji toog di seetaan nee na daal lu fréquent la ci réew moomu ñenn ñi dañuy ñëw ne la ñëwal nga satisfairal ma sama jabar comme waa ji nga xam ne moom la mujjee dem këram nee na premier jour bi ñoom ñaar ñëpp ñoo doon tëddee ndaw si deuxième jour bi nag waa ji da ne ko tey yow kese yaa koy tëddee bu ko defee man ma toog seetaan mu daal ñuy envoyé preuve yi maanaam waa ji ak jabar ji couple tubaab bi plutôt ñoom ñaar ñëpp mu envoyé ñu preuve yi te it nekk na loo xam ne preuve yu dëggu la ndax bi mu ñu envoyé vidéo yi ndaw si ci boppam daanaka genn wàll li mu sol daal la yàlla xam doy na te it mi ngi woon nekk di défilé di wone yaramam di défilé waa ji toogee ne ca wet ga nee na daal mu nekk loo xam ne nag mi ngi koy commencé di traumatiser ndax liggéeyam bi nga xam ne moo ko yóbbu woon Europe sax wàññi na ko ndax topp li nga xam ne moo di liggéey boobu ndax liggéey bi nag wax dëgg fa yàlla nee na moo ëpp xaalis li ngay am fee liggéey bi diñ bi mu doon liggéey li nga ci am weer liggéey bi mun ngaa am semaine bi lu ëpp loolu ba tax na nee na mu mujjee sàgganee liggéeyam bi topp site bi ne parfois nag day décision bàyyi mais nee na bu toogee ay 4 jours defu ko rek moom ci boppam xel mi da ciy nekkaat ba dafay daal di mujj visiter site bi lu gaaw daal di dugg pour ñu woowaat ko mais nag nee na boobu ba léegi nag yàlla dimbali na ko góor jigéen moom bu ko woowee day bañ moom daal jigéen lay wuyu wala góor bu ko woone ko pour satisfairal ko jabaram daal dina dem nga fay ko mu daal di ñibbi siwaat ñu ne ko yàlla baax na nee na nag lu tax mu indi ko émission nettali wax dëgg fa yàlla actuellement nii moom ci boppam dafa dem ba dafa duggoon uniquement pour découvrir jigéenu tubaab lan lay saf mais daal bi mu duggee ci site bi ba tey mi ngi commencé daanaka mel ni kuy jaay boppam ci site bi te nee na moom wax dëgg fa yàlla famille bu baax ci la bokk waxtu julli du ko raw fu heure julli jotee dafay daal di jóg julli boole kook fii ci Sénégal mi ngi fi bàyyi ay waajuram bokk ci yax bu rëy comme ni ko sénégalais di waxee bokk ci famille bu baax a baax ba pare liggéey moo ko yóbbuwoon te it ba mu demee di liggéey yàlla mayoon na ko liggéey mais le fait que mu doon dajeek xale yi macha allah ñu mool mu ne day dugg pour découvrir lan la jigéenu tubaab di saf ba ndaw soosu jox ko site bi mu am ci benn rencontre nee na nag rencontre bi ci boppam moo ko inscrit ci site bi ba actuellement nii dafay nekk jigéen ñi di ko woo muy sekk ak ñoom ñi nga xam ne ay célibataire lañu dëkk ci seen appartement muy sekk ak ñoom couple yi nga xam ne tamit dañuy soxla pour mu tëdd ak seen jabar satisfaire seen jabar dañ koy woo mu dem ñu fay ko lu tolloog 65 000
nee na ñenn ñi moom dañ naan la massage kese la ñu bëgg nga defal ko seen jabar bu ko defee nga dem massage leen nga ñibbisi nee na ñenn ñi tamit ñoom ñaar da ngay ñëw ñoom ak yow ñu àndandoo di tëddee seen jabar loolu yëpp da koy daal di accepter mais daal lim ci tane rek mooy góor jigéen moom su ko woowee ne ko man góor laa man maa ko soxla nee na da lay couper ci saasi nee na nag actuellement ni affaire bi dafa réccu lum ci duggee woon te moom ba mu ciy dugg c'était juste pour découvrir jigéenu tubaab nan la mel looloo taxoon mu duggoon ci far yàlla nattu ko ci mu inscrit ci site bi moom sax moo dema dem ba bu toogee 4 jours jotul appel day duggaat ci site bi pour gaa yi woo ko nee na nag bala ngaa dem di gisante ki ngay dajeel kenn ku ne ci yéen day envoyé sa moroom photo ba nga am la certitude que ne kii ngay waxal kii la nee na nag boo ko envoyé photo bu fekkee ne tubaab bu disquette nga bu rafet nga moom nee na day dem nee na nag bu dee danga ka envoyé photo nga nekku góor daf ci daal di pare ci saasi daal di lay supprimer te it journée bi su appel yi bëree lu mu bëri ñaari nit dong la ci acceptel ñaari nit dong la ci nangoo dem sékkali ndax nag du mën a accepter 15 personnes wala lu ko ëpp ci même journée nee na daal ba tax na lim doon sàkk mooy am ci jabaru tubaab mais nag tubaab bi ci boppam kum ci amal relation ba yaakaar ne au sérieux nga koy jël dangay bañ ne ko yow daal relation bu sérieux bëggoo ko lii daal nga bëgg koo dajeel boo amee envie nekk ak moom nga nekk ak moom après ku ne dem nee na nag bu ci amoon jabaru tubaab sax toog kaase wu dina jël mais daal li ko nakari ba nakari ko rek mooy actuellement nii soobu na ci lii nekk na nattu boo xam ne daal mi ngi koy bëgg a ëpp doole liggéey bi nga xam ne moo ko yóbbu woon foofu ca Europe sax daanaka sàgganee na ko ndax nag lii def ni mu ëppee xaalis mais daal réccu na ko ba fu réccu yam ndax affaire bi mi ngi koy commencer traumatiser su day bëgg a bàyyi mais su toogee aussi day bëggaat ñu woo ko nee na suñ ko woowee nag xol bi jeex tàkk malgré dina dem dina tànn ñaar ñu ko ci gën a neex mu dem wuyu ji leen mais daal affaire bi mi ngi koy commencer soof ndax nee na loolu daal waru ko bitim réew liggéeyee ko fa yóbbu woon tey mu dem fa daanaka mel ni góor goo xam ne dafay daal di jaay boppam mu envoyé nañu nag ay preuve yu leer a leer ndeysaan benn couple boo xam ne mu ngi seen wet di filmer ndaw si di défilé sol 2 pièces di défilé jëkkër ji toogee ca wet ga moom ci boppam mu toogee ci wet ga pour xaar waa ji cette fois-ci waa ji ndax day toog di ko seetaan mook jabar ji wala waa ji ak moom yëpp dañuy tëddee li nga xam ne moo di jabar ji ba tax na nee na dund googu daal commencé na ko réccu ba mu bëggoon indi ko émission nettali pour ngeen jàppale ko ci ay conseil ndax nag affaire yi mi ngi koy daal di bëgg a ëppi loxo lii nag la olof Njaay di wax sob baaxul dem rek naan da ngay découvrir waaye yow ba nga découvrir ba pare sax rencontre ba nga njëkk a def kay ba nga ko découvrir ba pare ca nga ca waroon a pare ku la inscrire loo ci site waaw léegi mi ngi noonu yàlla baax na mais nag yàlla na la yàlla teggi nattu bi tubaab bi nag ñoom dañoo am seeni ay réalité wax dëgg fa yàlla seen réew nga leen fekk ñuy dundee noonu te it jabaru tubaab bi nga wax yàlla baax na yàlla mun na la cee daje koo xam ne moom it bëgg na am jëkkër toog casé wu mais bëggul tey mu sekk ak kii mais nag li ci doy waar mooy ci site nga dugg site moom kenn façon nit bu nekk ngay daal di dajeel mais xëy na aussi boo génnoon ci site bi bàyyi ba def dox daje xëy na di nga daje ku sëree koo xam ne moom jëkkër la bëggul dugg ci ay site pour di def ay rencontre ay ca mi ngi noonu waa ji di sàkku daal ngeen jox ko ci ay conseil ndax nag sonn na ndax daanaka liggéey bi mu doon def sax nee na da koo wàññi te liñ naan lépp saytaane rek moo ko ci ruux ndax nag liggéey bi li ngay gagné par weer li ngay gagné ci business bi mu dugg ci site bi moo ko ëpp fuuf maanaam li ngay gagné si weer bi ci liggéey bi li ngay gagné ci semaine bi ci business bi mu dugg moo ëpp xaalis fuuf ba taxoon na mu sàgganee liggéey bi muy sàkku nag seen conseil ndax nee na day toog di xalaat ne moom ci yax bu rëy la bokk lu ni mel daal waru koo dund te xes na dugg ci ba pare ba affaire bi dem ba mel ni dorog ci moom muy sàkku ngeen jox ko conseil dimbali ko ci ni mu gën a gaawee ndax mi ngi bitim réew te bu yàggee affaire yi mun na ko jural ñene nag yàlla moom dimbali na ko ba léegi daal du faat waxtu fu julli jotee daal dina julli mais nee na parfois da ngay gis ku la ci woo soo bañee kooku dalay saraxu di la saraxu ba nga dem nee na ñoom daal affaire bi lim leen jaral moom ay temps dafa defe ne woon du dëgg mais ba mu ci duggee la xam ne dëgg la des fois nga gis benn jigéen bu ko woo mu bañ mais kooku da koy topp di ko saraxu ba day mujjee daal di dem leen daal yàlla dimbali na ko ci góor ñi moom boo nee man la rek bala ngaa eggale mu daal di coupé ay ca mi ngi noonu yàlla na yàlla teggi nattu te moytu bu baax a baax nit du sob ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal Papa Sey moo nekkoon ci caméra bi nuy suñu DG Sey Latir
nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp di jaajëfal madame Aydara depuis États-Unis di ko nuyu bu baax a baax nee naa ko moom borom baax la di ko nuyu moom ak njabootam fële ca États-Unis di jaajëfal internet yi nga xam ne saa su ne dañuy safoo di seetaan émission nettali di leen jaajëfal bu baax a baax démb nag ñu amoon mbégte pour waxtaan ak yéen waaye nag gis ngeen parfois situation oblige des fois nag ñuy soxla seen xalaat bu baax a baax ci li nga xam ne moo di émission nettali parce que nag ñi nga xam ne dañ fiy indi seeni nettali yéen internet di lu ci ëpp sax yéen la ñuy insister ndax à chaque fois bu ñuy terminer émission li ñuy wax mooy dimbali ma ci sama histoire bi ndax mbokku internet di daal di may conseil ci commentaire yi ma xam nan lay doxalee te waa ji tamit loolu la insister soxna Fatou partagel ma sama nettali bi bu ko defee mbokku internet di daal di ma ciy jàppale bu baax a baax jox ma ay conseil ci commentaire yi ma xam nan lay def ba génn situation bi comme nag loolu la sàkku yéen internet di et jàppale leen ko bu baax a baax ci ay conseil ndax mu mun a génn situation bi ndax sinon nekk bitim réewam dina metti ndax dina fa mujjee nekk góor goo xam ne dafay daal di jaay boppam ndax koo xam ne day dem di tëdd ay jabaru jàmbur seeni jëkkër di ko fay tubaab daal li mu mën moom rek moo ko mën ay tubaab xol bi ko yàlla may ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal équipe bu technique bu Thiès Info yëpp di leen joxaat dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café